xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mamadou Lamine Diallo di ak politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu mouvement politique bi ñu dippee Tekki ginnaaw ba kii di président Macky Sall yónnee ay avocat ci réewu Sénégal ngir ñooñee daal di koy défendre te ñuy daal di sàkku ñu daal di leen di jébbal rapport yi nga xam ne moom la waa IGF moom la waa Cour des comptes daal di amal ci réewu Sénégal ngir mbir mi mën a daal di leer kii di Mamadou Lamine Diallo daal dina leen siy tontu kii di Mamadou Lamine Diallo ne lu leer ba am moom mooy que ne rapport yooyu nga xam ne moom la avocat wu président Macky Sall yi di sàkku ne boo demee ci page officielle bu IGF ne da nga ko fay daal di fekk ne tamit boo demee ci page officielle bu Cour des comptes da nga ko fay daal di fekk ne nag waa régime président Macky Sall ñoom ne rapport yooyee wërul ndax rapport yooyee amul akub signature ne li ni mel nag kenn mënu ci dara ndax ñëpp xam nañ que ne rapport yooyee ay rapport yu wër la waaye ne en réalité kii di président Macky Sall bu bëggee mbir mi daal di leer ne moom ci wàllu boppam moom moo war a daal di publier benn décret présidentiel bu mu amaloon ci réewu Sénégal ne kii di président Macky Sall na daal di publier décret 2017 94 di 12 janvier 2017 ne décret boobee dafa daal di lié ci programme de défense des intérêts économiques et sécuritaires du Sénégal bi ñu dippee PDIES ne li ni mel bu ñu ko fësaloon ne dinañ daal di xam dépôt bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante CAP ak gouvernement bu réewu Sénégal te ne loolee dina daal di leeral det kase bu daal di am ci réewu Sénégal te mu jaaroon biir assemblée nationale daal di toll ci 167 milliards de francs CFA sàkkuteef boobee la kii di Mamadou Lamine Diallo di njiitalu mouvement bi ñu dippee Tekki di sàkku jëmale ko ci président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.